importance moy da nga laaj bu am solo da nga né lan mo tax ñu wara fal Idrissa président de la république lima bëgg yéné ko sénégalais yépp nima ko yéné sama bop yéné ko sama njabot moy d'abord teunk yi ñu teunk mu tinkiku ndariñ yi ñu wasaré ko ba ku né jot ci lor yi ñu dakk ko mu deddu ñu fu ndariñ nek ci adina bi ñu dem ñot diji ko mu ñew pour que jeunesse bi am liguey puisque économie mom lo yengu té amo liguey pour sa jeunesse amo résultat or dégg ngeen barki demb mubarak lo mu wax ni bombe sociale ci sénégal né chômage bi djéggé na dayo luma titel la puisque 55% population bi ay jeune lañu Macky Sall ci bopam néna ndol gi moy extrême pauvreté ndol gi dafa gëna xoot gëna yaatu ba bourse familiale yi dana ko yobbu 50 000 ménages xam nga lolu doyna seuk firnde ci économie bu échec électricité bi ñaari sénégalais yo jël benn bi amu ci taux de couverture ensuite bo jëlé liñu sékk ak tubab yi xam nga suñu digënté ak tubab yi mom ku ne xam na ni mu teuddé ba jamono soso ak légui liñu sékk ak ñun moy note jël suñu alal indépendance nak amna légui lima bëgg moy ñu défar république bu bess république sénégalaise bo xamni suñuy aada ak suñuy valeur ak suñu ngëm ngëm ak li suñu mag ñu bax ni ñom serigne touba seydil alhaj malik baye nias ñom ñep ñu bax ñoñu ñom cheikh anta diop li ñu ñu waxal te mu yaatu ñu djublu nak ñun ñiko wara jëfé ñu bayyi nelaw yi te jëfé ko nak khat fak kabla fonkat suñu bop khat basa fadla fa duru wala wa nafu jaay